الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في زار مولد من في البايا بانا. naan ndax ab giir laay am bu mel ne giirub gëléem nara faatoo ci néegub jigéen ju bokk ci salul. am na lu mu wax lu jëm ci kilifa gi te doonoon ab tooñkat ci xasida gu mu tënke masalul jannati allati wa'ida almuttaqun ba ca tilka uqba alladina taxaw zulmin maha bi nasri qahirin kasar silaha man kaana yubaahi fan kasar lahu shukuri wa amaata man makar fi jaysashin wa mawtuhu zaada alfikar laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihaadihi wa aaqahu alfatar hawwalahun tiqaamu rabbiya wafar fil barri wal bahri wa qaanatuhu nafar. jeneen jaraaf ji nga xam ne moom it nit ku ñuul la xam naa turam ak askanam waaye duma sobel sama xalima ci tudd ko naka noonu mbokkam moomee doon topp tubaab yi te doon ñaawal sëriñ bi ca Karambasa sunu borom dana leen xisaab ci bépp barab bu sëriñ bi daj dara. ku nekk ci ñoom gis naa la sëriñ bi bindi ci moom bari nañu xam seenu mujj ñu ma xibaar ne ku ci nekk faatu gu ñaaw la faatu. kenn ki Dakar keneen ki Conakry yàlla na nu yàlla tabaaraka wa taala musal ak mboolem jullit ñi ci loolu yi mu leen nattoo amin. bismillah barkeb borom Tuuba. nu delsiwaat ci mbirum tukki bi. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na bis boobee li ëppoon ci samay zikkar moo di inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. loolu moo di maanaam waxam ji ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaa wali. ba mu fanaanee ba xëy julli suba la fa jóge jëm kokki fa la yendu fa la tàmbale itam ca bis boobu di dibéer nos turi ñooñ badar ci ay way moo tax mu naan wa baadama xaalu maqilan daqala fi nazmi ma bihi unila madqala. ba mu julleegee tuuti la fa jóge am na ko àndoon ak moom nee na ma booba weer wi feq na mu nekk guddik altina ñaar fukki fan ci weer wi muy wicc wiccal ab taw. sëriñ bi nee na guddi googee bi may rañaan ci aw ngelamu laa war woo xam ne maa ko moom mu tudd awnullaahi gaaw lool bay raw fas ñi ma àndaloon ñu may jëlsi te ñoom dañu doon dawal bu baax léeg-léeg kenn ci ñoom ne ma sëriñ bi defal ndànk te yërëm sa bopp ak nun ma ne leen ku ñu yilif yunn ko mu yeex ba su ko defee ñu wedam moo tax mu naan caway wax wartaxalu min almaqiili saairin baada al-ishaai maa dayqin sabirin wa wasalu xabla salaati alfajri wa baata yasri munshidan za zajri. bayit yooyu mu doon wax ànd ak di dàq fas yi moo di ñaari bayiti albusayri yi radiyallahu taala anhu wa man takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al usdu fi ajaamiha tajimi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hiina talqaahu wa fi xachami. yegg nañu Louga njëkk fajar fa la ñu yendu itam bi ñuy bëgg a yegg si Louga ñi mu àndaloon ñu koy jël si am na ko ci wax ngir yërëm ko sëriñ bi ngàndaayul noonu jege nañu. sëriñ bi ne ko ci kàddu gu dëgër yàlla du lotto du des ginnaaw. ba ñu yeggee Badal mu dellu si ci sëriñ bi ne ko man maa la doon wax ngir yërëm la ngàndaayul noonu jege nañu nga ne ma yàlla du wute du lottu damaa xamul lu tax nga wax ma ko ci lii ma la wax. sëriñ bi ne ko sunu borom dara du nëbbu ci moom ak lu mu mën a doon moo xam jëmm yi la wala yeneen yi nekk ci ñoom kon mi ngi ànd ak ñun. ba mu jëñalee ci kàttanam kenn du ma mënal dara bu leen bàyyee kenn du ma mën a jañal. wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. sadaqa allahu alazim wa ballaga mawlana rasuluhu alkarim. mu doon ubbi ko ci wax ji daal di dem. man nag maa wax ne sëriñ bi da koo leeral mbiram ak doonnam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na wakkirlu moo di sama mbir tey samaw melo fàggu moo di samaw yoon ku doye di ci sama mbir ak samaw melo bul doye di ci samaw yoon. sëriñ bi donn na ci ñaar yooyu lu ci nekk cër bu rëy ak ci melaw Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ba ñu ko sànnee ca sawara sax malaaka yi bëggoon mu sàkku ndimbal ci boroomam mu bañ.
sayiduna jibril alayhi salaam ne ko ñaan ko mu ne ko xam gi mu xam sama mbir doy na sëkk ma koy ñaan. kon sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu jikko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la yor ak ittey ibrahim alayhi salaatu wassalaam day jëfe melaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak aku yoonam lépp. gis nga ci gannaaw noonu mu jëfee aw melom déglul ba tey ni muy jëfee aw yoonam bokk na ca mas naa génn xasiida gu mu tënke xasbunallahu wa ni'mal wakil nenu xasiida gi laa defoon kaaraange ngoonuk ajjuma ba ma dogoo ci génn gaawu ànd ak ñoom ginnaaw bu ma yonent bi sengee sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ne ma demal te bul ragal lor dana indi lépp ngir barkeelu ci na nga ko jàpp. bépp jullit bu bëgg ak mucc ci lu ko neexul na ko jàpp te koy jàng. wax na ci tàmbali bi itam luy xamle ne leer na ko ne dana mucc ci ñi mu àndal. bul fàtte ne am nañu wax ne waxtu wi ñuy wuyu ñaan ci ajjuma moo di ginnaaw tàkkusaan ba jant so. lii moo di xasiida gi. xamittu man yaasimuni min addarar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar subhaanahu rabban xafizan axtami bi xifzihi min albala wanniqami bihi acuudu min hawaaya wallaciin wa min jamiici almuudiyaati kulla xiin nawaytu an adcuwahu mustashfica bi jaahi hibbihi shafiici shufacaa ahmada sayyidi lwara musalliya alayhi daa tawassulin li rabbiya asalu rabbiya bi jaahihi najaat min alradaaya wa tanaazuci albugaat laka alwara ya rabbi habli isma minhum wa min kulli balan wa niqma laka jacaltu ya xafizu nafsi wadiatan fa anta da'ban umsi habliya ma uxibu fi daarayni wa fihi maca sinni min alcaarayni wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maca wasilati wa zaaka xasbi najji janaabi min jamiici ma yasuu wa canni yakfi kulla ma yuwaswisu an nisri fi alacdaa turran binnabi wa ahli badrin ilkiraami nujubi munna calaya bidduquuli saakina fi xisnika alxasini minhum aamina anta alladi taasimu man bika actasam min kulli ma yaummuhu min anniqam laka umuuri abadan ufawidu wa kullu man laka altajaa laa yurfadu waqaytani yaa barru kufran faqini darara ahlihi wa kulla fitani akuffa almusrikiina canni bi ahli badrin wajcalanhum xisni yaa barru kulliya wala tuqjilni dunya wa uxra wa tajaawaz canni للمصطفى اكتب الصلاة والسلام بآله وصحبه على دوام فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. xoolal ni mu sengewoo ci baat bi nga xam ne sunu borom moo ko tagg ak nit te ña doon sengewu ne alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicmal wakil ila axirihi. ànd ak li mu wax ne nasaraan ba jiite mbooloo moomee bu mu jëmee ci man foofee ca jeewal bëgg a wax ak man dama wëlbati sama kanam jëmale ko ci saa boroom dëdd ko ànd ak toroxlu ak sengewu jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon tartaram nooy ak déggam damm aw xalam fay. maa ngi dégg te lu wér la ne sëriñ ibrahima mbokkam radiallahu taala anhu bi mu génnee ba ni mu dellusee mësuta bàyyi suba ngoon junni ci salaatu gi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwaali wal aafaati wa taqdi lana biha jamii al xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii al sayyiaati wa tarfauna biha indaka ala darajaati wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamii alxayraati fi lxayaati wa bacda almamaat. ginnaaw wàcce ab kaamil bi moom daanañ ko wàcce ci teewub sëriñ bi suba ngoon. salaatu ji itam lu saxoon la xëy na sëriñ bi moo ko digle woon wala xalifaam bu yiw bi telaa biir moo ko digle ngir xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu seem. daawutoon ñu koy féetewoo ñoo xam ne duñu ko sàggane mukk suba ngoon. sëriñ Sàmba Astu Jóob moo leen daan jiite waxambaane wu dëgër te ragal yàlla tabaaraka wa taala askanoo kokki yàlla na mbiram yiw te mu gudd fan wa tuufiya aama waafiri sitri rahmatullahu taala alayhi. bokk na ca way gi mu wayoon tuddi ñooñ badar di sengawu ci ñoom jamono yi mu nekkoon Ndar foofee la ko mottalee weexal ko ak xasiida googu muy tudd ànd gi mu ànd ak ñoom ci tukki bi te képp ku jëm ci moom ci lu ñaaw ñoo koy gàcceel wan ko màggam wan ko mbokkam wan ko magum Ndar alxaaji Muhammad Njaay maa beey
ne ko mokkalal bayit wu njëkk wi ba nu dajawaat mu def ko. ginnaaw lu mat juróom-ñaari at ak weer la dajawaat ak sëriñ bi te di bayit woowee daal di jooy lu bari rahmatullahi alayhi. ak yeneen yu bari ci ay sengawam yoo xam ne feeñul. mas naa koo dégg mu naan mësuma bàyyi benn bis bi ma nekkee ci géej gi dogub Ash-Shazaliyu bi tudd Hizbul Bahri. dog boobu nag dog bu yëkkatiku la noonu ko sëriñ bi ittewoo doy na ci firnde. bayit woowu sëriñ bi digaloon sëriñ alxaaji Muhammad Njaay maa beey mu mokkal ko tàmbalik ak xasida bu yéeme la. fukki bayit yu njëkk ya ak juróom sëriñ bi da ciy leeral lenn ci mbooti tukkim bi ànd ak ay noonam di leeral ak wóoloom seeni lor ak saytaane wër gu mu leen war ci moom ba ñuy njort ci moom lu ñaaw te seeni njortu sooy na ba mu dellu si mi ngi nii. asiru maa al abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri maa al aqyaari lillahi binnabi wa maa li gayrillahi awdu masiru yasiru bi al jazbu alladi xaadani ila karimin alayhi ma aruumu yasiru shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana li biljuudi wa huwa shakuru nusuri wa taayidi wa xifzi lada al ida min alwaasi alwahaabi fa huwa nasiru amiri lada sayri wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru ujuri ala alwahaabi jalla takarruman ala qimati almuxtaari wa huwa ajiru nuuri kawni abda di larshi waxdahu xadiman li xayri alxalqi wa huwa nadiru yujiruni alkaafi bihi min ada alcida wa min kulli suuin wa huwa jalla mujiru masiri kawni abdahu xaadima annabi wa amru albaraya lililahi yasiru shuhuri wa ayaami gadat li shawahidun bi kawniya abdallahi wa huwa shahiru suturiya fi daarayni madxi muhammadan bi nazmin wa nasrin wa huwa nicma saturu buzuri kitaabullahi wa sunnati allati biha ahtami amma naxaahu badul qusuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li madhi alladi anhu almadihu qasiru غرور الورى غر النصارى بكيده وظن الظنون والظنون غرور. sëriñ bi nee na bi nu jullee tàkkusaan la nu dugg ci saxaar gi wuti ndar yegg na nu njëkk timis tuuti ci loolu la naan nafaali gayrillaahu xablu findari bi ahli badrin al usuli kadari wa makathu maan lada al jazira bi shiddatin wa ruqaba kasira. sëriñ bi nee na foofee fa ndar laa nekk la desoon ci weeru safar muy fukki fan ak weeru gàmm wépp ba ca bis bu mujj ba muy alxamis. foofee laa mottalee nos turi ñooñ badar wéral ko daje naag ñu bari ci kilifay ndar ak dëkk ya ko wër kilifay njàmbur itam ñëw nañu ci man ngir tinuma ma ne leen bàyyi leen maag saa borom moo leen ëpp yërmande ci man moo leen gën a xam li gën ci man ñu bàyyi ko. nee nañu ba ñu ko teewalee fa seen kanam di wax ak moom ci kanamu kilifay tubaab yépp mu wéet lool amul kenn ku koy wéttali ku dul yàlla tabaraka wa taala gisul menn mbokk. dañu ne ko nee nañu ci yow nangam ak nangam mu ne leen ke leen ko wax na teew bu teewee di ngeen xam kana wax dëgg ak kiy fen. ñu tàmbali di ko tuddal mbir yoo xam ne waruta jóge ci kenn ko am xel rawante nag ku mel na moom. mbir yoo xam ne ci ay rambaaj yu iñaan lool ba amatuñu lu ñuy rus saytaane wër leen lañu ko jële wax yu doye di yoo xam ne dof buy wut àdduna sax du ko gërëm ci boppam rawante naag boroom xel yu dëddu àdduna yi. bi lii amee la jóge ndar booba daa woor yegg Dakar njëkki timis tuuti ñu wàcce ko ci génn kër muy waaj a dog ak julli timis ndaw ñëw woo ko mu ànd ak moom ba ci am néeg bu lëndëm tàng xeeñ xunn ba mu gisee loole mu wër ko ne am nattu la bu jóge ci yàlla tabaraka wa taala amul lenn lu fi sës lu dul dellu ci moom ak muñ ak gërëm ak sant ndax amul lu gën a mag lii. wa ma dafa allahu aadamu mu tàmbali naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. nee na ma fanaanee dundal guddi googee ci suratul baqara ak suratu ali imran ñu fegal ma ñaari sawara yi ak ñaari gàcca ya tofal ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam sama xol ubbiku amuk dal ci yàlla tabaraka wa taala ak yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. sama guddi teey ci yàlla tabaraka wa taala ki defoon lii ak dëkk bi ak néeg bi ci la waxoon lii nafaali gayrillaahu fi ndakaaru kulla adan lii jarrahu lmakkaaru ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira wa thubuta
taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni al maahi ab dog ci ab duggam